na melam xam-xam yooyu nee na ñooñu rek ñooy ragal yàlla dëgg ragal yu doomu aadama mën a ragal waaye af xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun déet ak kawtif yooyu ma def yëpp bind asamaan si bind suuf si bind ndox meeg jaww ji ak li ci biir suuf si lépp bind leen ak ni ma leen bindee ni mu yéemee ak ni mu doyewaar ngeen def ne dama koo def ngir fo wala ngir neen rek ah ëllëg da ngeen teew fi man de danaa leen laaj la ma leen santoon de mu ni ayaxsibu insaanu an yutraka sudan doomu aadama defe ne rek dañ koy bàyyi noonu rek sudan muy dem du sotti ma nga leen di nege bis bu njëkk bi gannaaw boo xam ne bii jóge nañ ci bàmmeel yuxsharu naas xufaatan xurralan jurradan xaasiyatan absaaruhum tarhaquhum dilla laa tasmau illa hamsan ala qaa'in safsafin قياما 50,000 سنة والشمس على رؤوسهم ظمأ جوع حرارة تغلي البطون وتغلي الأدغمة وتتمزق القلوب وتلتصق الألسنة بالخياشم وتتكلم الأعضاء يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد بكرة سن borom dana sang jaam ñi dajale leen ci béréb bu tàll ñay tànk neen la ñuy def duñu dem néegu góor nañ juddoo woon la ñuy génne dañuy rafle dara du leen wër seen nagu bët bi doo ko gis dañuy xool ci seen lewu tànk toroxtee leen di muur doo dégg lu dul seen tànk yi ni muy tegew ci suuf kaw suuf dox bi ñuy dox àll bi tàlli ñaay dañuy taxaw juróom fukki junni at jant bi ñu xëcc ko ba mu jege seen yuur gi di xet mar wi jànkonteeg ñoom xiif bi jànkonteeg ñoom tàngaay wi di baxal seen yuur gi di baxal seen biir yi seen xol yi xottiku seen lamiñ yi wow ba kale ci seen ba kole ci seen biir gémmiñ gi seen cër yi di wax cër bu nekk di wax la mu defoon yawma tarawnaha bis boobale tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at jigéen ji doon nampal doom sax dana ko sànni dootu ko tal ndax tiit wa tadaw kullu zaati hamlin hamlaha ku fekkoon nga ëmb da nga wasin bis boobu ku seen sa mbokk daw ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw ku seen sa yaay daw ku seen sa baay daw ku seen sa xarit daw ku seen sa dëkkaale daw bu keroogee nit ki buñ ne ko woon sa ndey sa baay sa doom sa soxna sa xarit ak adduna bépp ñu dugal leen ci mbugal nga teew nga mucc mu ne waaw waaw yàkkamti ko lool te du ko gëmee sax bu keroogee bis bu nekk jaam bi bu nekk da nga am lu la doy sëkk wa kullun zahidun dalilun jazi'un xaadi'un mad'urun waajimun wa amaamahu alxusama wal mawazin ku nekk borom xaq yi wër la ñu teg balance yi teg siraat boo xam ne bii béréb bi nga xam ne ci la ñuy àttee bu ñu xamee siraat gal ci ko ci jigéenu jahannama diggante siraat ak fi jaam ñi toll lëndëm goo xam ne soo ko lambee daj ko lëndëm gu ñuul ko bu keroogee ngëm ak jëf rek mooy doon leeru nit bi nga xam ne mooy leeral kanamam bu keroogee way weddi yàlla yi nga xam ne ñuy wax libre penseur mooy ñi nga xam ne amuñu gëmuñu benn diine ak déiste yi nga xam ne yàlla rek lañ gëm waaye gëmuñu benn yonent bu keroogee dañu al umuq bi ñuy wax lu mel ne baatu gëleem boo xam ne day génn ci safara ñëw di leen cof ni ganaar bi di sof cofi pett ni di wan na di gëqi safara naafiq yi ak jullit ñi rekk def jullit ñi gëm ñi yàlla ak naafiq yi nga xam ne dañuy jullee ko woor te gëmuñu dara ñooy def bu keroogee lëndëm googu bu taxawee seen leer bi nga xam ne mooy leeru ngëm yi sax ci xol yi naafiq ñoom seenu leer day dal di fay ba moom la alquran di wax يقول المنافقون للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فاضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغرتكم بالله الغرور فاليوم لا يخف منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم بئس المصير bu keroogee ba lëndëm googu suñu borom tëral ko ci kanamu jaam ñi war ko war ci jaar te kenn ku nekk sa leeru ngëm ak sa leeru jëf rek nga ci war a jaare naafiq yooyu nga xam ne dañ daan julee ko war te gëmuñu dara seenu leer fay ñu dal di seen mbokk yi nga xam ne boroomi leer la ñu naan leen ay yéen xool leen seen xar ndax seen leeri xar kanam yi leeralal mu fi ñuy jaar naqtabis ñu ne leen dellu leen adduna ngeen sàkku fa leer fan ko si doon sàkkoo xam ngeen ne kooku de mooy ñaawal nit ndax nit ki dana feebar ba jëkkati loo xam sax du ko mën pour dellu ci adduna moom du xalaat waxuma laa ci dee bañ suul ko ba mu dekki ba taxaw ci song ba nga naan ko dellul adduna di sàkku ji ak leer xam ngeen ne ñaawal nit foofu la mën a yem qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran alquran ko wax de dellu leen seen gannaaw ngeen sàkku noir ba mu ko defee fadriba baynahum bi suurin suñu borom daal di doxalee miir bu tal seen diggante ñoom naafeq yi ñu ne ci biir lëndëm gu targa ñu ci def nekk ci leer bi baabul baatinuhu fi rahmatu miir boobu dana am bunt boo xam ne
wet di féeteeg way gëm ñooñu yërmande yàlla rek fi nekk wa zahiruna min qibalihi al-azab la féeteeg gaañu ca lënd ba te mooy naaq feqiya mbugal la ñu jàkkaarloo yunaadunahum alam nakun maakum bu boobaa ñu di leen woo diw xanaa bokkuñu woon dëkk ci àdduna ay ngir yàlla dimbali ma xool ma alam nakun maakum yunaadunahum alam nakun maakum kay qaalu bala kay walakinakum fatantum anfusakum yéen a fitnaa leen seen bopp wartabtum ñu ngeen sikki sàkka wa xarratkum lamaaniyu mébét yu guddi yi war leen xataa jaa amrullahi ba mbirum yàlla ñëw wa xarrakum billahi alxaruur warkat bi nga xam ne mooy seytaane war na leen fal yawma laa yuxazu minkum fidyatun tey daal du rançon du dara loo xam ne lii daañu ko jël ci yéen nangu ko ci yéen ngir ngeen di ko jotoo laa yuxazu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru ma'waakumu naaru safara rek hiya mawlakum bi'sa nasiiru bu keroogee loolu mooy xew bu keroogee loolu la dana xew gaa ñi nga xam ne nag suñu borom wërsëg na leen leer yooyu ni ñu rawantee ci leer yi la ñuy jéggee siraat noonu la ñuy rawantee siraat bu keroogee boo xam ne nit ñaa ngi sóobu sallallahu taala wa sallam mi ngi taxaw ci wetu ndeyjoor gi rabbi sallim rabbi sallim rabbi sallim suñu borom musalal sa jaam yi suñu borom musalal sa jaam yi malaayika yaa nga taxaw ci beneen boor ba allahumma sallim allahumma sallim allahumma sallim suñu borom musalal jaam yi suñu borom musalal jaam yi suñu borom musalal jaam yi bu keroogee siraat nga xam ne doolinte yi lonk yi nga xam ne yu ñaw yi mu ngi génne ci biir safara di fëkk jaam ñi di leen lonk di yóbbu ay mbooloo nga xam ne nit ku nekk yaa ngi jàll siraat dafa am ay pom maanaam pom bi mu doon dafa am ay diggante yoo xam ne bu ci nekk da nga fa taxaw benn diggante bi nga xam ne kóolute daañu dafay laaj na nga sàmmee si cër yi téye la fa lu yàgg na nga sàmmee si cër yi beneen bi na nga toppatoo mbokk gi beneen bi ci def suñu borom yi mu la digaloon ak yi mu la tere woon na nga ca def moom lañ lay fay téye bu yàgg da nga gis jaam boo xam ne daañu ko téye fukki junni at mu naan suñu borom yàggaay bi ana lu tax lu ko waral lu ma jëf mu ne ko yàggalu ma la sa jëfe la yàggal mucc kon mu ngi bokk ci li gën a jafe li tax mu jafe bi nee na rubba xabrin yu zaar wa saahibuhu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy nii siyaare ji te borom a nga ca safara nit koo xam ne nit ñi dañ koo xamoon ci jub ak maandu ba wóolu ko dénk ko seen mbir ba mu dee ñii siyaare ji bàmmeelam te ma nga ca safara ko seet da nga ragal suñu borom boo seetee mbirum Balaam ibnu Baa'ura wala nga seet mbirum Birsiis da nga ragal yàlla te xam ne jaam amul garantie Balaam ibnu Baa'ura moom bokk na si ñi àndoon ak yonent yàlla Suleymaan bokk na si ñi ko gënoon a jege ñun ñu wóolu woon nañ ko ba nga xam ne waxtu wu toogee di waare lu mat fukki junni nit a koy wër ñi koy déglu si buñ wañee daay ñu amee ak xalima yi pour di bind li muy wax dana mat juróomi junni ñoo xam ne ñii ñëpp dañuy dégg li muy wax rek di ko bind nga xam ne bu téenee asamaan day janloog aras ak kursi yu janloog àjjana ak safara dem na ba dellu gannaaw ba weddi yàlla ba bokk ci concours boo xam ne pour wane ne yàlla amul mu jël première moom Balaam ibnu Baa'ura Birsiis dafa bàyyi woon doomu aadama yi ngir ragal yàlla dëkk ca àll ba ngir bañ a mooy bañ a sàggan bañ a gis lu mu bëgg liggéeyul lu dul jaamu yàlla la mu mujjee seytaane ko fexeel seytaane fexeem feeg nit ki noom gaa ngi dem ak a dikk mucc gu ci laa ta'manu makaayida shaytaani qabla firaaqi ruuhi lil abdaani li annahu waqtal mamaatiyaat yi doomu aadama dana nekk ci yoonu jub ba toll ci sukkaraat seytaane ñëw yàqal ko laa qadarallahu wala sama wal iyaadu billah Birsiis moom seytaan ni mu ko fexeele dafa demoon fekk benn jànq bu rafet ba doy waar mu daal di koy sadd muy daanu ay rab fu ñu dem rek duñ ko mën a faj ñu ne am na benn jaamukatu yàlla bu nekk fële de nañ dem seet ko ba xam bi ñu dikkee ne ko kii ñaanal ko mu ñaanal ko Iblis daal di dindi feebar ba mu wér kii de moom moo ko faj buñ delloo toujours ñu jekk mu yàgg affaire bi dalati ko ñu indi ko ba mu yàgg nga xam ne daf koy li mu koy dal day jege yoo ñu ne nañ ko bàyyi foofu dégg nga foofu pour daal mu di ko ñaanal ba mu wér yi ci des yëpp mënu ma leen ko nettali xam ngeen ko ba mu ko ëmbalee seytaane ñoom wax nit ñi ne leen kii ngeen di wax de nangam mu nangam ñu dem di ko seet fekk rey na ko ba suul ko seytaane wan leen bàmmeel ba ñu sulli ko gis yooyu yëpp mu doxee ci nag dal di gedd diine ji ñuy naan sàngara di def lu gën a bon ba mujj ci safara nga xam ne kon mbirum Balaam ak mbirum Birsiis yooyu yëpp nag waxtu yi du laaj na détaillé ko ak na mu demee dëgg-dëgg waaye li mu ni xamal rek moo di wóoloo di ko taxaw ci kaw ragal ak yaakaar moo tax ñu ne wa man ankara al aqtaaba bi zuudi qul lahu misaalan mbirum Birsiis aw dëgg la daan lëmu
wa man ankara al aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan mbirum bir sus ci aw daj la daan lëmu wa man saaqa anhum bil ulumi fa qul lahu misaalan mbirum bala ama xam-xam jarul damu alquran ne fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalina suñu borom nee na danaa taxawal yonent yi ma yónni woon ci nit ñi laaj leen na ngeen doxale seen yonent ñi ñu yónnee woon ci ñoom itam daañu leen laaj na ngeen teeroo gan ñooñu ñu yónni woon ci ñoom ànd na ngeen jëf leen ak ñoom bu keroogee fi man saqulat mawazinuhu fa ulaa'ika muflihuun képp koo xam ne say balance yiw diis na yaa bokk ci way texee nii koo xam ne say balance dafa woyof nag sa balance ay diis yaa dugg ca musiba ma yaa perte bu keroogee bis boobu la tooñkat bi di mat baaraamam aka neexoon ma topp yoon aka neexoon diw duma xaritoog moom aka neexoon duma ko xam sax dugal na ma ci musiba mu gën a bon ndax wa man yaxshu an zikri rahmani suñu borom ne nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun képp koo xam ne wan nga gannaaw turu yàlla daan la booleeg seytaane soo xam ne day lëkkoog yow ba faw boo lekkee mu ngi lekk ànd ak yow ànd ci li ngay lekk boo naanee mu ngi ànd ak yow naan di jax-jaxal sa xol boo dee jëf mu ngi ànd ak yow di jëf di yàq sa jëf di ñaaj suñu borom ne képp koo xam ne kii jaay nga leer jëndee ko lëndëm wala nga jaay adduna jëndee ko jéemal jaay sa alaxira jëndee ko adduna da nga réccu réccu bu xat kon doomu adama ji dafa war a xam ay waajibaatam fexe ko sos dox yépp mu appliqué ko dama waree jigéen ñi nañu yar seen doom yu ndaw yi daañu leen ko laaj ëllëg de nañ leen xamal yoon wi jub nañ soxal ci ñoom jikko yu rafet li ñu war a wattandiku li ñu war a bàyyi fi ñu war a dem fi ñu war a ba nga xamee ne seen bàyyi ak si nañ ci ñoom ñoom it jël seen wàll kon bokk na ci war di seet ñi ngay àndal seet ñi ngay toogal te neenal jamono lu dara jarul ba ci jamono bu mu passé defuloo dara ak perte lay waral bu ëllëgee nit ki war na fu mu toll sàkk ay sas yi muy sas boppam bis bu ne danaa def nangami salaatu ala nabi rawat na jigéen moom salaatu ala nabi ci ñëpp la baax waaye ci moom la rawate ndax salaatu ala nabi buñ si toogoon di lim li muy jëriñ doomu aadama ba jant bi so duñ wax genn wàllaat bi duñ wax sax dixième bi kon jigéen ju nekk war nga am sa kurus te farlu ci salaatu ala nabi wala astaghfirullah al azim waaye sànq sa dund ci dara day waral perte ëllëg te day waral rëccu kon nit ñi wa fu ñu toll war nañu di xamlu ak di déglu lu baax di tudd yàlla di xalaat te ñu xamlu nañuy jullee ñi ko séré ak diglee ak ñi ko xaqiqa diglee te jëf gi ñuy jëf ñu jiital ci yéene jëf gi mu doon ndax yéene rek a takku te ñuy wattandiku xalaat yu bon yi di wattandiku déglu seytaan yi nga xam ne dañuy sànq nit te ñu fab seen mbir jébbal ko yàlla wakkilu ci moom booleeg toroxlu te di ko ñaan ñàkk a waru ak ñàkk a texe te ñu bari yërmande waxtaan leen yërmande ba tàyyi te jullit bu nekk na suturaal mbokk jullitam ndax suñu borom nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne man satara ala mu'minin awratahu satara allahu awratahu yawmal qiyaamah képp ku suturaal jullit ñaaw téefam suñu borom dina la suturaal yawmal qiyaam te ñaaw téef yépp naka noonu sopp képp koo xam ne nitu yàlla la wala képp koo xam ne jaam bu ragal yàlla la ngir ëllëg kenn xamul kala yaram mu kala yóbbu àjjana kenn xamul fu barke nekk itam ndax boo dee gis koo gis xeeb ko mën nga ka nga xam ne moom la yàlla dagaloon kat kii moo lay xettali mu bokk ca ña nga xeeb ñu xañ la barkeem te sopp ngir yàlla lu am doole la sopp nit dara taxul lu dul ngir yàlla mbokkoom nit def ko mbokk sa dara taxul wala xaritoom dara taxul lu dul ngir yàlla lu xettee ëllëg la bokk na ci li nga xam ne njëriñam bari na taxajul ci àdduna te du yem ci àdduna rek xaq yi bari na bor yi ñu fayul bari na te loolu lépp lu ci nekk day téye nit yamal xiyaam ci léegi siraat waaye saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannati ni ko suñu borom waxee na ngeen njëkkante njëggalu suñu borom ak àjjana ji nga xam ne dafa yaatu ba gën a baraw asamaan yeeg suuf yi na ngeen xëccoo loolu aussi salik falyatanafasil mutanafisuuna gannaaw nit ki buggul moroomam nii ëpp ko alal ëpp ko am gën koo tedd ci adduna kon nag na muy nangoo nit ki ëpp ko yërmande yàlla ëllëg ëpp ko teraanga ëllëg ëpp ko sutura ëllëg ëpp ko barke ëllëg ëpp ko daraja ëllëg ëpp ko njëgal ëllëg gën koo kawe kër ci àjjana te xam ngeen ne àjjana am na ci ñoo xam ne li àjjana yi neex bu ñu dee seeni moroom dañuy seen ñu nuy seenu biddiw yi ci guddi ci asamaan si noonu la leen seeni moroom di tiime noonu la leen di ëppee daraja noonu lañ leen di seenoo ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na bés way ñàkk ñi wut ku ñu délégué délégation yi bi ñu leen ñeneen bu ñu demee lu ñuy wax yonente bi ne ko way ñàkk ñi leen ko wax bu ngeen demee ni leen yonente bi way ñàkk ñeen yónni ne leen ñu yàlla jox wërsëg day yóbbu nañu yiwu adduna ak àllaaxira
ndax ñoo nu gën a xéewlu ci àdduna te buñ dee jaamu yàlla it bu ñu dee aji ñoo nu dàq aji dañu bu ñu góorgóorloo ba aj beneen ñu aj fukki yoon boo xamee ne bii l'islam soxla na ñu yëkkat suñu alal di ci def buñ joxee dërëm ñu joxe fukk bu ñuy xare ji ñu jënd ay gànnaay seen asak ji ñu génne ci seen alal di ko jox miskin yi lépp xéewal la ba lim xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne yépp nit def ci def alalam ñun nag ñoo ngi ni loolu lépp mënuñu ci dara te nag bu loolu wi itam li ci def ñoom ñu na ci yem bu ñuy julli dañuy julli ñuy woor lépp lu ñuy def ñu di ko def bu ñuy tudd yàlla ñu di ko def kon gaje nañ na bañ demee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne yéen ñii way ñàkk ñu yónni dama leen di yónni waat yéen itam ca way ñàkk ne bu ngeen demee ne leen ci ñàkk ci am buñ bokkee ñëw ca bisu pëng ba yomal xiyam way ñàkk ñi nga xam ne buñ leen xisaab daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki xat borom alal yu bari yi nekk ci xisaab buñ bokkee dugg àjjana way am ñi bu ñu dee seenu way ñàkk ñi dañuy teen ni ñuy gise biddew yi guddi ci asamaan bu ñu bokkee ne subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar aji am ji dana ko wax fukki yoon wala téeméeri yoon soog a yem leeg aji ñàkk di ko wax benn yoon ngeen xam ne kon lu nekk suñu borom def na ci xéewal li am solo rek mooy jullit bi ngëmam rek ndax wóor na la ne ki ragal yàlla dëgg benn pepp atom ci jëfam buñ ko peesee mooy gën a diis ay angaari ki ragalewul noonu yàlla ndax dañu ne nit ki bu jublu woon ci suñu borom ñeen fukki at du def dara lu dul jaamu yàlla ak xalam ko ak xam ko ak jege ko waxtu wu geesu woon gannaawam lu mat benn wàllu fraction wu seconde rek bu dellu si li ko faat ci fraction wu seconde boobu moo ëpp li mu geesu woon yëpp ndax yàlla na nga ko gën a jegee rek sa jëf gën a rëy ba nga xam ne nit dana dem ba buy nelaw kii jaamu yàlla kii nelaw rek ëpp ko tuyaaba kon nag yàlla na nga ko gën a jegee rek na la sa mbir di gën a yëkkati ko sa jaamu yàlla di gën a foor sa xol di gën a set yàlla di la gën a xamal secret yi ba nga xam ne boo taxawalee di julli da ngay jàlloog secret yi yépp da nga daje nit ci mbedd mi nga daal di xam kii nitu àjjana la wala nitu safara nga daal di xam nit kii ñaata fan ko dese ci dund ci adduna wala ñaata at wala ñaata weer yooyu yépp suñu borom dana ko wuññil ay jaam yu mu wóolu xamal leen ko mu di lu xam ne lii lu leer a leer la ku ko xam doo ci sikki sàkka gëm nitam nag dogal ndax lépp lu am yàllaa ko dogal amul dara loo xam ne dana am ci nguur gi benn topp suuf bu randoo fii mu newoon tegi ci kaw beneen bu dul nu yàlla nam na ko te programme woon na bis ba muy am ak la koy def lu mu mën a doon rek kon gëm ak te yàlla bokk na ci li nga xam ne mooy gën a am solo ci ngëm mooy li ci gën a dëgër doomu aadama nag jaam am na maraaxil yoo xam ne feeg weesoogu ko lu yàgg seytaane mën na jaxal xolam waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha taala tajawaz an ummati ma waswasat bihi suduruha ma lam ta'mal bihi aw tatkallam hadith muttafaqun alayhi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom azza wa jalla ci yërmandeem ju bari ji jéggal ne jullit ñi sépp sikk wala jax-jaxal wala jiix jaaxa ju dugg ci seen xol ci lu ñaaw feeg jëfewuñ ko wala waxuñu ko feeg jëfewuñ ko wala waxuñu ko rek suñu borom jéggal na loo ko jële nañ ci limaam Abu Hurayra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul kenn kuy judd lu dul yaa ngi juddoo ci fatra mooy muy mel ne bol boobu ñu tooyal ba mu nekk pat nga xam ne mën nga koo tabax mu nekk nag mën nga koo tabax mu nekk xaj mën nga koo tabax mu nekk mbaam wala mu nekk tax nam la neexe rek mu ne nag kon ndeyam ak baayam ak ñi koy yar ak milieu bi mu nekk ñoo koy def majjoos ñoo koy def nasaraan ñoo koy def yawut waaye moom mu nga juddoo ci fatra mu ni mi ngi mel na mi nga xam ne baahima doom ji muy jur bu juddoo day mat sëkk bu laggee wala bëjjënam dam wala bëñam dam nit ñee ko ci def waaye yàlla bindee ko woon noonu doomu aadama nag teraangam ëllëg mu ngi aju ci kem kàttanam kem coonoom rek tey comme coonoom ak muñam rek wa argabu l-ashya'i lil amwaat radun ila dunya ma al hayat walaw suwayatan faqat li amalu salihatan tanfa'u min fasalu ñi fi jógee dee nekk alaxira buñ leen yeewoon tey laaj leen lu ñu gën a bëgg dañ naan dellu adduna ndax ñu mën a julli sax ñaar rakka wala ñu mën a tudd yàlla wala lu ñu gën a mu nekk kon yow miy dund fi mu nekk li des ci sa dund profité ci nga jëf-jëf ju baax bala nga koy réccu ëllëg
mu ni jëpp noo bu nit noyyi mu mel ne peru jamaa bi ëpp valeur ci àdduna mën nga cee am lu ëpp àdduna ak alaxira maanaam boo ko jaamoon yàlla wala nga tudd ko yàlla boo ko waccee nag ci neen rek te defuloo ko sax ci mooy waaye noyyi nga ko ci neen perte nga bu rëy rawatina nag boo ko defee ci lu naqari yàlla wala maa uyi ci seenu laa bi ñu tegtal nit ñi wax xamal leen li bon lépp li ñu war a wattandiku xamal leen li baax laa biir leen it li nga xam ne dana tax seenu dund am solo seenu dund barkeel ba duñu rëy ci seenu dund bu ëllëgee mu ni ñu ne wa in qara'ta waqta subhin basmala ashran wasaltaha bi lafzi hawqala xarajta min kulli zunubi ya fata ka yawmi mawlidika fi ma sabata waxtu woo xam ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmaani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar bu ko defee du yem ci loolu wa anta yadfaw idan rabbul ala isnay ma satina babat min bala suñu borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaha jizamul ulama wa barasan ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana wa ba dëgga di ko yuwakkilul malik min xiina asbaxta ma kulli malak yastaghfiruna laka li lilika la xaddis wa xayrun wara wa xisa yow mi xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillahi rahmaani rahim teg ci yooyu teg ci astaghfirullah hawla wala quwwata illa billahi al-azim suñu borom dana la boolee juróom-ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ toll di la balool di la sàmm ba jant bi so noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante jinne yi kiiraay lu ñuy ñiir ba duñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam mu ne ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim ñu ci ayu malaayika yooyu waxay si maa yu def ni lu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu al-ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taalamu wa raakibu dabbati maama basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga ba ñu jégg ba ngay àgg daañu la ci bindal jiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyaam natt ko ba mu fees dell toog benn béréb wéet jëlee sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf moo ëpp doole jaamu at moo ko ëpp njëriñ ëpp ko tuyaaba pepp xardal pepp bi gën a tuuti ci lu génn ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf moo ëpp doole julli téeméeri rakka yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ni waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeent yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad ba mu àgg ñetti yoon baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah al-azim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badrikam ba mu jeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii sarxe nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga ameel xaq ñëpp fay leen mu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu lew la guddi gooy nelaw nga def ko xam nga yooyu yëpp yoo am njëriñ la bokk na ci farlu que enregistré ngeen ko fexee am band yi di ko déglu dana am njëriñ dina leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu wu xëyee teg ci bëtam delloo si boppam waxtu wu gontee noonu wala mu sàkk ñetti waxtu ci bis bi dana tax a farlu sàkkal sa bopp aw sas moo xam salaatu ala nabi nangam yoon la am lu mën a toll nga sàkk jamono yoo xam ne da nga koy def bokk na ci lii xet li nit bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane bokk na ci lii tee mu lap ci adduna ndax adduna kat géej lañ te ñu bari lap nañ ci te dañu am ku leen toqali mu ni sarax lu am doole la bu ñu nee sarax bari nañu taxawaayu sarax
waxtu woo sarxee te nga xam ne yàlla rek a tax waxuma nag nit nga xam ne li sarx di jëriñ rek a ko tax a sarxe mooy yow mii kat da ngaa am jàngoro joo xam ne da nga bëgg mu wér tax laa sarxe suñu borom mën na wér ak jàngoro ja waaye doo am yoolu sarax ndax yàlla taxul nga jëf kon sellaloo li la tax a jëf mooy sa njëriñal bopp da ngay examen bëgg a at mi wala da ngay xëccoo dara bëgg koo jël ngay sàkk sarax loolaa la tax a sarxe yàlla mën na laa defal loola wala mu fanqal la leneen loo xam ne bii moo la ëpp njëriñ ci yow waaye kat tuyaa bay sarax ba mat doo ko am ndax yàlla taxul waaye nag bu fekkee ne da ngaa sarxe yëkkati ngir ci sa alal ju la lew ngir yàlla suñ borom dana la wattu ci balaa benn sarax rek dana fekk deewin wu ñaaw juróom-ñaar fukki yoon te kii sarxe kat bu yomal xiyaamee ni ñu ko faral di waxe ñetti ker doo nga am bu ñu xamee xëcc ci jant bi ba muy bëgg a laal bopp yi ñetti ker rek a am li waa alhamdulilah yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yonent bi ak saaba yee ca seelu keruk aras malaayika yee ca nekk doomu aadama bu nekk sa keruk sarax li nga sarxe rek ca keram ngay seelu keroogee bala ñuy àtte bindeef yi ca ker googa ngay seelu kon sarax mat nay bari dana laabal sa alal ji nga am dana yaatal sa wërsëg te dana ci def barke te dana